Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mbokk yi dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di l'information yi à temps réel. gannaaw génnuk àdduna kookee nga xam ni goro la ci Daba Seye ñu koy wax Adja Ndari Daba mu nekk ku ràññeeku lool moom Daba Seye nekk ab chanteur sénégalais bien aimé yaay ci kookee nga xam ne moo di Mor Mané nekk ki nga xam ne moo di borom këram moo daal di génn àdduna sénégalais yëpp di ko jàll ba noppi itam di ko mastaw moom moomee nga xamante ne moo di goro ci Daba Seye mu nga gaañoo fa nga xam ne moo di hôpital Idrissa Pouye waaye itam ñu ngi ko yóbbu ca diwaanu Touba mu metti lool mu nekk ki nga xam ne goro la ci ki nga xam ne moo di Daba Seye nekk ab artiste sénégalais bien aimé moom ak jëkkëram jooju nekk ci nit ñi nga xam ne dañoo ràññeeku lool ci réseau yi gannaaw loolu nag arrestation wu doomi ki nga xam ne moo di Mame Matar Jamra lu doy waar daal ci kookee nga xam ne moo di Mame Matar Jamra nekk ki nga xam ne moo yoroon liste góor jigéen yooyee nga xam ne ñu ngi ko doon publier ba noppi itam doon leen ca jàpp moom Mame Matar Jamra ba nga xam ne doomam ñu ngi koy toppee loolee nga xam ne moo di drogue ak li nga xam ne moo di lesbienne mu doy waar niki démb lañu ko jàpp foofee nga xamante ne moo di ci ab appartement bu nekk ci VDN bi lañu ko daal di teg loxo moom doom ci Mame Matar Jamra ak ñaari nigérien ak ka nga xam ne ab copain am la doy na waar ba yegg ca lool gannaaw arrestation wu ko ki nga xam ne moo di doomi Mame Matar Jamra jooju Mame Matar nag daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko gannaaw ba ñu jàppee doomam ak réaction ga nga xam ne mu ngi ko am ca la nga xam ne moo di télévision bañ ko jëloon moom daal mu ngay xam la ni moom Mame Matar képp koo xamante ni daal def nga lu dul yoon ba yoon teg la loxo dañu lay teg ci yoon moom doomi Mame Matar Jamra joojee nga xam ne daal dinañu koy teg ci yoon gannaaw coowal la nga xamante ni moom moo di lesbienne ga ñu koy toppee doy na waar daal ba yegg ca lool Mame Matar Jamra nee na bés bi nga xam ne moom lañ jàpp As Jonn papay As Jonn bu ndaw di xaritam da koo woo ñoom ñaar ñu daal di waxtaan mu daal di koy masaw ak ki nga xam ne moo nekk fa nga xam ne moo di almalkiya muy nit ñi nga xam ne daal séq na ak ñoom àdduna ba ñu jàppee seen i nit ci coowal góor jigéen li da leen a woo ba noppi itam daal di leen di masaw moom Mame Matar Jamra nag critique yi daal di nay bari lool ci moom ka nga xam ne moo di Cheikh Ahmed mu ngay teg ab audio boo xam ne daal mu ngi ko jëlee ca daal ni ko yow Mame Matar yaa ngi fàttaliku coowal góor jigéen li moom daal foo tourné ci réewum Sénégal ku ca nekk nga cay yiy yàbbi waaye sénégalais yu baree bari ñu ngay wax ci Mame Matar Jamra ak doomam joojee nga xam ne daal di nañ koy jàpp ci mbir yi la nga xam ne moo di lesbienne ak itam drogue doy na waar ba yegg ca lool noonee la ñu ko mën a jàppee gannaaw loolu ba mu siiwee ak léegi foo tourné ci réseau yi ku ci nekk yaa ngay taf ka nga xam ne moo di Mame Matar Jamra di ko yëkkati ay kàddu di ko jëmale est-ce que ki nga xam ne doom la ci Mame Matar Jamra waroon naa def lu ni mel ba ñu ko cay teg loxo doy na waar daal kookee nga xam ne doomi kilifa la Mame Matar Jamra bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex borom ñaari tur yi doomam yeewu nag ñu koy tuddee la nga xam ne moo di ci wàllum drogue ba noppi itam di ko laal ci wàllum lesbienne mu nekk mbir mu doy waar ca kookee nga xam ne moo di doom ci Mame Matar Jamra ñu dem ak yéen ci divorce ka nga xamante ni moo di Fatou Mbacké soxna Fatou Mbacké ma ngay annoncé ab divorce am ci réew mi maanaam daal réew mi yëpp foo tourné dégg ñu naan ki nga xamante ni moom moo di Fatou Mbacké daal dinay divorcé Fatou daal daal dinay statut lu ni mel daal di xam le ni daal génn na ca sëy ba nga xam ne ca la nekkoon doy na waar ba yegg ca lool moom Fatou Mbacké ma nga xam ne gannaaw ba mu duggee ca boobu sëy ak léegi coow li daal dinay bari lool li bës bi di bari daal xam le ni daal couple boobee nga xam ni moom la nekkoon ak kookee nga xamante ni moom moo di feccikatub Amady Badiane boobu doy na waar daal ba yegg ca lool daal boo leen bëggee dégg dëgg noonee la ko Sénégal yëpp daal di waxee mu xam le ni daal moom moomee nga xamante ni moo di Fatou Mbacké daal dinay jóge ci boobu le sëy mu ngi koy xam le nag à travers ses réseaux mu ngi koy xam le sur TikTok ci live ba nga xam ne amoon na waaye tam ca poste ba nga xam ne moom Fatou Mbacké daal dina koy def xam le ni daal moom tas na noonee la ko Sénégal yëpp gisee noonu lañ ko déggee muy lu doy waar Mor Thiam Guewel ma nga xam ne amal na safar gu rëy a rëy moom Mor Thiam Guewel am na guddi goo xam ne daal ak cant la ko daal di tuddee daal di def ak safaram Mor Thiam Guewel moomee nga xam ne organisé na safar gu rëy a rëy képp kuy artiste sénégalais bien aimé daal di fay teew waaye tam ñu gis fay animateur ak tant d'autres ñëpp daal di koy ñëwal ànd ci ak ambiance totale ci Mor Thiam Guewel mi nga xamante ni dafa bokk ci gungoman yi nga xam ne réewum Sénégal dañu koy waxtaanee moom daal di nay amal la nga xamante ni moo di ak safaram safar ga nag cant gu neex la daal di mujjee ak kookee nga xamante ni moo di Mor Thiam Guewel nekk ab chanteur sénégalais bien aimé mu woote woon loolee nga xamante ni moo di cant gu rëy def ko ak safar nag ci 2026 bi sénégalais yu bare bari daal dinañ fay teew waaye influenceur ak ay artistes sénégalais bien aimé teewal ko moom Mor Thiam Guewel moomee nga xamante ni dafa bokk ci ñi nga xam ne saay bu yuuxoo ci géew ñu bare bari ci ansam dañuy daal di bég lool moom Mor Thiam Guewel gannaaw ñëw ba mu ñëwoon fii ci réewum Sénégal kookee nga xam ne moo di Marème Faye Sall daal di tàggoowaat wutaliwaat ca diwaanu Maroc gannaaw ay fan yi nga xam ne def na ko fii ci réewum Sénégal moom Marème Faye Sall mu mel ni
ni ñu bëgg ci lu ni mel daal di nay bari lool moom moomee nga xamante ni nag moo fi nekkoon première dame gannaaw ba mu yëgsee si réewum Sénégal ak léegi la mu def ci ay cas social kenn xamul nu mu toll ndax itam bés bi nga xam ni moom la fi dugg ba léegi moom bu xëyee nit ñi dañuy rang ca buntu këram ngir daal di koy gis waaye tamit ñuy félicité kookee nga xam ne ab militant wu Pastef la di wuyoo ci Pape Ablaye Touré moom Pape Ablaye Touré daal di nay def la nga xam ni moo di takku soxna maanaam daal ay xëyri daal di nay jukko ca kookee nga xamante ni moom Pape Ablaye Touré moom daal di nay am loolee nga xam ne moo di soxna ñëpp di ko ñaanal mu takk nag ab militante boo xam ne mu nga nekk foofee nga xam ne moo di Pastef di wuyoo ci turu Khady Touré ñëpp di ko ñaanal ba noppi itam di ñaan sëy boobu ànd ak barkeel arrestation ma ak léegi février ak tey ki nekk ci ak njabootam di ko toppatoo ak itam moom moomee nga xamante ni moo nekk ca kaso ba ka wax lu ni mel nag di Pape Cheikh Diallo itam di feddalewaat kóllëreem ak digganteem ak ki nga xam ne moo di Viviane Sidité moom Viviane moomee nga xam ne nag depuis ba Pape Cheikh Diallo nekkee ci kaso bi ak léegi mu ngi koy toppatoo di toppatoo ak njabootam moom Pape Cheikh mu ngay xam le ni ndékkeem ak reeram dara manqué wu ci waaye tam la jëm ci ak njabootam moom moomee nga xam ne moo di Viviane mu ngi koy doxal ca na mu weree waaye tam Viviane ngay feddaliwaat seen ab kóllëre ci ànd ba sincère ba nga xamante ne mu ngi ko doon ànd ak moom maanaam daal visite yi mu ngay tegloo waaye tam la war ca moom ca foofee nga xamante ne moo di ca kaso ba moom moomee nga xam ne moo di Viviane mu ngi koy def ba mu mat sëkk mu mel ni Viviane ne la nga xamante ne moo ko fasale woon ak Pape Cheikh Diallo ba léegi mu ngi koy def gannaaw Pape Cheikh dafa nekk ci ay jafe-jafe maanaam daal dafa nekk ci loxol yoon ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne moom lañ ko tëyee depuis mois de février ak léegi moom Pape Cheikh Diallo moomu daal mu ngay xam le ni Viviane seetaanu ko benn yoon seetaanul tamit ak njabootam ak i parents maanaam daal ay waajuram ba léegi si moom Pape Cheikh Diallo Viviane nga cay def la war ak itam la war ca waa këram mu nekk la nga xam ne moom lañ mën a duppee gannaaw ba information ba tukkee ci kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ma nekk en cellule gannaaw émission bu rëy ba nga xamante ni Bijou Ngoné fekkoon na ko ak ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf démb Ndella gisaat nañ ko ci live ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed moom daal Ndella mu ngay wëy ci live yooyu waaye tam mu ngay wër di wax ci coow li nga xam ne moo fi jaar coowal pépinière yi nga xamante ne moom Ndella mënees nañoo jàpp ci gàttal ni daal coow la muy bari bari nee na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci boobu la pépinière ñenn ñi seeni papa moo jur seeni doom waaye ñenn ñi seeni mag mu nekk mbir mu doy waar ak itam ay lien sanguin yu jigee mooy waral ñoom ñooñu ñuy kii yéeg yooyu doom daal di ko koy jox waaye ka nga xamante ne moo nekkoon ak moom ca boobu la pépinière daal mu ngi xam ne ni doom yooyu nga xam ne Ndella mu ngi ko doon yor dafa nekk xale yoo xam ne dañ ko doon fay mu daal di leen di yor pépinière boo xam ne la fa nekkoon ëpp na lu toll ci 40 xale yoo xam ne dañ doon yeewu di génn ñenn ñi yeewu di feebar muy mbir mu doy waar ci foofee nga xam ne moo di ca pépinière ba nga xam ne moom Ndella Madior Diouf daal dina koy yoroon coow li daal mu ngay wëy waaye tam li maa ngay wëy ca moom moomee nga xamante ne ñëpp a ngi koy toppee ni dafa tëye woon ay xale ba noppi tam munu ca woon dara allu fait des vidéos ak soxnaam soosee nga xamante ne moo di bébé Binta coow li bari na lool ci seen kaw gannaaw Fallou ba mu demee wutali ab compétition moom Fallou moomee nga xam ne ab influenceur bien aimé la ñenn ñi ci sénégalais yi nag apporté woon ay critique jëmale ko di xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Fallou daal warul woon ñibbisi fi nga xam ne moo di réewum Sénégal waaye bébé Binta di leen xamal ne Fallou bi mu ñibbisee ak léegi boo yor la nga xam ne moo di ay doomam waaye tam yor ka nga xamante ne moo di soxnaam di dimbali bi ay waajuróom Fallou appartement ba nga xam ne moom lañ dëkk moo koy fay boole ko di leen dundal moom moomee nga xam ne nag moo di bébé Binta di leen xamal ne Fallou ngi waajal loo xam ne bis bu ko tegee ci table ji sénégalais ak yenn commentaire yu baree bari dinañ ko xaw a wàññi lool ci moom ndax jàmbaar la nekk ab influenceur boo xam ne daal ñëpp bëgg nañ ko te itam ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal looloo nekk kàddu yi nga xam ne bébé Binta daal dina koy yëkkati critique yi nga xam ne nag moo tukkee ca la nga xam ne moo di boobule compétition ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Fatou mu ngay xam le ni compétition bu ni mel sénégalais yi waratuñoo nangu kenn dem di ci participer parce que itam boobule compétition saa su ne ñoom ñoo ko organiser day bëgg ñu daal di yem si seen ab dëkk te ñoom duñu ko nangu benn yoon ñoo gagné bile compétition ba tax na Fallou moo gagné ñu jox ko ak ñu ñàkk kaa jox yëpp moom moo daal di gagné looloo nekk kàddu yi nga xamante ne moom bébé Binta daal dina koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne moo organisé woon boobule compétition ba jëkkëram joojee nga xam ne moo di Fallou Thiam daal di cay dem sénégalais yëpp daal di stressé waaye ñëpp doon ca jàppale bu baax a baax ngir loolee nga xam ne moo di boobule compétition mu daal di koy gagné moo taxit tey ba mu ko gagné wula gagné na ko ñi ca yëkkati ay kàddu daal di bari loolu moom Fallou Thiam nga xam ne génnoon na Sénégal ngir wutali boobule compétition Fallou daal nekkoon na ca diwaanu États-Unis ñibbi si waat ba mu takkee bébé Binta ba am ab tout tànk boo xam ne ñu ngi koy wax Astou Thiam Fallou ngay wéyal ay activités waaye tam Fallou ngay wéyal la nga xam ne moo di métier influenceur ba nga xam ne moo koy teral. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.